أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a saf di déglu RTV Dakar ñëwaat nañu ak yéen seen mbokk Oustaz Adama Niang tabarakallahu ngir waxtaan ak yéen tabaski ak li ci aju mbokk yi li nga xam ni mooy tabaski di sunna boo xam ni tabarakallahu bu war la ci jullit bi nga xam ni yàlla dogal na mu man ko waaye itam mooy loo xam ne dañ ci dundal sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ndax ki nga xam ne mooy suñu maam Ibrahim bi nga xam ne yàlla dogal na yàlla wërsëgal ko loolu nga xam ne mooy njaboot ginnaaw ba mu ñaane ñaanam gu siiw googa rabbi habli min as-salihin fa basharnahu bi ghulamin halim tabarakallahu ci téeméer atam ak ñaar fukk yàlla wërsëgal ko doom ci ki nga xam ne mooy Haajara muy Ismaayil ci ki nga xam ne mooy Saarata muy Ishaq ndeysaan bi nga xam ne dem na ba mën a liggéey ñoom xale yi ñu mën a di commencé di mën a ànd ak seen pap moom la alquran di junj naan falama balaga maahu saaya qaal ya bunay inni ara fi lmanam anni asbaxuka fanzur maza tara qala ya abati ifcal ma tu'mar satajiduni insha allahu min alsabirin sadaqa allahu alazim tabarakallahu bi nga xam ne dem nañu ba nga xam ne ñi ngi ànd ak seen papa di mën a liggéey di ko jàppale mu tëdd tabarakallahu di nelaw yàlla daal di koy feeñu ci li nga xam ne mooy gént ne ko nag dama bëgg nga rendi sa doom jooju kan la ci ñoom nag a mbokk yi almuarriquun wal ulama wuute nañu ci lool ñii ne nañ isxaqa la ñii ne ismaila la tabarakallahu kenn ku ne ak lay ya nga xam ne moom nga candi ndax boo demee ku mel ni Omar ibn al-Khattab ak aliyin ñoom dañu ne isxaqa moom la ñu rendi waaye boo demee ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Abbas nga xam ne mooy xibrul umma moom daal daf ne li ko yonent mi nettali mooy Ismaila mooy ki nga xam ni moom la ñu den rendi wa ala kulli xaal comme wuute bi am na lenn ci borom xam-xam yi bëgg a def li nga xam ne mooy séparer leen ne daal mbir mi nii la bu fekkente ne rendi gi Makka la amee kon Ismaila lañ doon rendi ndax moo nekkoon Makka bu fekkente ne nag rendi gi baytul muqaddas la amee kon Ishaq la ndax moo fa nekkoon kon daal mi ngi noonu lenn ci saaway nettaliñ ne rendi gi daal Ismaila la ndax béjjéni xar ya ñu ngi ko wékkoon ca Kaaba ga ba jamono yi yol ga ñëwee ba xaw a màbbu foofu ca la demaale kon daal mbokk yi mi ngi noonu moo tax suñu maam Cheikh Alxaaj Malik way ko ca xilaas ne saani sabihayni Ismaila qaala biza annasibu sabha inda turbatil xorom mu nekk nga xam ne daal mooy ñaareelu kañ doon rendi te rendi ga mujjul sotti xam nga mbokk yi tabarakallahu mooy Ismaila ak ki nga xam ne mooy Abdullahi di bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nañ leen ko wala nettali woon nañ leen ko suñu bind yi paas moo tax mu ne Ismaila qaala biza wax na loolu annasibu sabha
ñi nga xam ne ñoo askanel li nga xam ne mooy rendiga ca fi nga xam ne mooy place bu tedd ba te mooy Makkatal Mukarram mbokk yi kon mi ngi noonu tabarakallahu yàlla wax na ko ci gént ne ko rendil sa doom ji mu yeewu nag mbokk yi loolu tis ko lool ndax ku dem ba nekk mag yàlla dénk loolu dul ñaari doom tabarakallahu ñaari soxna kii juru kii ñu ne la rendil kii mbokk yi loolu dana tis ndeysaan waaye mu ne comme yàlla moomu ko digal li ma yàlla digal dama koy def allahu akbar bi loolu amee ndeysaan ci ñi nga xam ne nee nañ Ismaayil la moo daal di xëy jox ko ak buum ne ko daal di wut paakaam daas ko ne ko sama doom dama bëgg ñu dem ci xur wi am lu ñu liggéey foofu bi nga xam ne ànd naag moom ndeysaan xolam a nga jeex waaye nag comme ndigalul yàlla la amut hésité wul pour ñàkk ko def seytaane daal di ñëw ci doom ji ci Ismaayil ci ñene Ismaayil la ne ko waaw yow est-ce que xam nga fu sa papa jëm ak yow mu ne ko sama papa de def nañ dem ci xur yi rek xam naa dañuy taxani mu ne ko déedéet xanaa gisoo ko sa paaka ba mu yore dafa pare pour reyal mu ne ko bu fekkente ne loolu la bëgg a defit samaan wa taatan dégg ak topp ndax sama waajur la te yàlla nee na wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana mu xam ne foofu du baax mu daal di daw dem ci ki nga xam ne mooy yaayi Ismaayil te mooy Hajar ne ko yow ana sa doom ja mu ne ko génn na ànd ak papa mu ne ko est-ce que xam nga ni fam jëm ak moom dañ koy papaam dafa pare pour rey ko mu ne ko waaw bu fekkente ne papaam dafa pare pour rey ko te yàlla moo ko digal kon nag samaan wa taatan dégg rek ak topp mbokk yi seytaane xaddina xam ne foofu moom dafa baaxle tabarakallahu waaye taxul mu bàyyi mbokk yi loolu dañ fiy jànge mooy dégg ndigal daal ci diggante ay wayjur la am solo la tànk ñu ngi lay digal nag jaamu yàlla ndax buñ la digalee leneen loo xam ne du jaamu yàlla lu teguwul ci sunna la nag am nga droit bañ wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuma fi dunya ma'rufa kon mbokk yi loolu liñ ci jànge rek mooy topp ndigal daal ba nga ko dégg it ci wayjur dafay fekk lam lay digal nan dëppoo ak sunna lam lay digal na dëppoo ak jaamu yàlla waaye bu ko seytaane mane ba mu bëgg laa digal loo xam ne jaamu yàlla néewu ca foofu nag sañ ngaa bañ nag waaye lépp nag nga def ko ci rafetal waaye loolu itam danañ ci jàngate ne jigéen ju baax daal war nay bàyyi xel digganteem ak ay njabootam ak ki nga xam ne muy borom këram bu mu topp ba kenn mukk comme ñenn ñi ñuy def ak pare sa njaboot duñu jëm ci seen papa duñu wax ak moom tabarakallahu du leen xamal dara nekk ci kër gi lu ñu liggéey seen yaay ak pare nëbb seen papa te du ca man dara mbokk yi loolu nag baaxut ndax ku koy def doo am barke tabarakallahu waaye loolu lépp nag ànd ak papa ja na leen ubbil xar kanamam ubbil leen bunt waaye itam nag xam fa muy teg tànkam ci li nga xam ne mooy seen alal ak na muy doxale ak ñoom am na nag foo xam ne buñ fa yeggee am nañu droit nag taxaw tabarakallahu ki nga xam ne mooy Ibrahim mi ngi noonu dem na ndeysaan ba nga xam ne yegg na fa nga xam ne fa la pare nag pour rendi ki nga xam ne mooy Ismaayil mu wax ko ndeysaan waxam ju daw yaram ja ma nga naan ko yaa bunayya inni ara fil manam anni asbahuka fanzur ma sa tara dama gis ci nelaw daal yàlla sant ma pour ma rendi la léegi nag lan moo ci sa xalaat allahu akbar mbokk yi gis nga loolu it danañ ci jàngat bu am solo te mooy gis nga nit sa njaboot bu xase ba xàmmee ndeyjoor ak càmmooyam bu ko xeeb ci xalaat looy def laaj ko ci xalaatam ndeysaan bu ko defee lum la ca wax tabarakallahu nga seet nan ngay doxale ak moom loolu dafa am solo rawat nag bu demee ba mesure nga xam ne nag kon daraam waratu la lépp loo koy def la wala lépp loo bëgg mu def wala lépp looy def diisoo ci ak moom ba xam ban xalaat la ci am loolu day tax mu bàyyi la xel mu jox la respect xam ne yow mi kat doo ko nëbbu waaye yow mi jox nga ko cër
ndax nit boo demee ba di ko laaj xalaatam am na cër am na manzila boo xam ne boo ko jox la loolu am solo la waaye bu fekkee da nga am njaboot pour yow waroo waxtaan ak ñoom wala pour yow daal moom ñoom tekkiwuñu dara yow force loo bëgg a def rek ci force nga koy def mbokk yi day ñaaw waaye dara du sotti loolu daal du defar xoolal Ibrahima mi ngi ni yonent yàlla la waaye teewut doom jaa ngi ni di xale booba masooragul sax tabaarakallah waaye def na ko nag fanzur maza tara mbokk yi loolu way jur wu ne war nga ci bàyyi xel waaye moo tax ndeysaan xoolal ba mu ko bàyyi lim ne ko xoolal lan la def maza tara qaala ya abati if'al ma tu'mar yow sama way jur defal li la yàlla sant sa tajiduni insha allah min as-sabirin man day dag ma fekk ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ lañ comme li nga xam ne comme yàlla moo la ko sant ndeysaan mu dal di koy tëral ndeysaan mu jox ko buum gi ginnaaw ba mu summee yéreem jox ko ne ko si yow sama papa sumil sama yére bi ndax deret ji du ci taq waaye boo demee nga jox ko sama yaay ngir mu nekk souvenir boo xam ni moom la may xoole waaye tabaarakallaahu yow sama papa ñawalal paaka bi ndax dee dafa metti pour ma gaaw a dee allahu akbar waaye itam takk ma bu ma dëgër ndax ma bañ a rasu ndax xam naa bu ma kii rek xolu yërmande mën na la jàpp ba li ma bëgg a def doo ko def waaye muural sama bët yi ndax tànk yaa ngi jàkkaarloog man yërmande mën naa am sama diggante ak yow ba li la yàlla sant doo ko def mbokk yi Ibrahima tëral na ko ki nga xam ne mooy Ismaïl namm na paaka ba bam ñëw tabaarakallahu yàlla ba xam ne dëgg-dëgg Ibrahima mii nag pare na pour def li nga xam ne moom la ko yàlla sant ca la ne ana Jibril gaawal gaaw nga fab ci xar menn xar ci xari aljanna yóbbu boo demee nga ron ko ca doq ki nga xam ne mooy Jibril Ibrahima ca doq Ismaïl ga nga ron ko fa boo yeexee ba paaka ba daw ci boleem danaa far sa tur ci diwaanul malaikatul muqarrabin allahu akbar mbokk yi Jibril nee na àddina mission yi ma ci dox yëpp na ma gaawee ci mission boobu mosuma koo gaawee ci benn mission allahu akbar awaa xifa xippi yëkkati naa Ismaïla teg fële ronal ko li nga xam ne mooy am xar allahu akbar mbokk yi borom xam-xam yi nee nañ xar moom mooy xar ma nga xam ne tabaarakallahu ki nga xam ne mooy Haabil Qaabil xar ma nga xam ne moom lañ ko jotee woon moom mooy xar mooma nga xam ne far na ca aljanna loo xam ne mat na 40 xarif ñeen fukki li nga xam ne mooy nawet moo tax ndeysaan alquran ne falamma aslama ba nga xam ne nangu na ñoom ñëpp jébbalu nañ Ibrahima d'accord na exécuter ndigalal yàlla waaye Ismaïla d'accord na pour de muñ pour papam jàlle ndigalal yàlla ci moom wa talahahu lil jabin nee na mu tëral ko ca wet ga man ko tëral tabaarakallahu man ko tër nee na booba nag ma xam ne kii kat dogu na fa naadaynaahu lañ ko woo an ya Ibrahim qad sadaqta ruya dëggal nga sa gént la la yàlla santoon def nga ko la yàlla soxla woon a xam ci yow soxla xam na ko inna kadhalika niki nii najzi la ñuy musali al muhsinin ñi nga xam ne mooy rafetal ñii rafetal daal nii la leen yàlla di mujj ak seen biir te mooy heure bu ñu demee ba pare pour def ndigalal yàlla rek lu rafet dong moo ciy topp inna kadhalika inna hadha naka lii la huwa al bala'ul mubin mooy nattu mooy examiner boo xam ne bu màgg la mbokk yi est-ce que benn épreuve benn examen dana mel nii tabaarakallah te mooy rendil sa doom yàlla wax la ko nga pare pour def li la yàlla sant mbokk yi examiner mënta gërëy bu mel nii waaye résultat mënta gën a rëy bi moo tax alquran ne wa fadaynaahu bi dibhin azim remplacé nañ ko jote nañ ko ci kuy moo xam ne mu mag la wa tarakna bàyyi nañ ali ci moom fil aaxirin maanaam aw tagg sanaan xasanan fil aaxirin bàyyi nañ aw tagg wa rafet ci moom Ibrahima ci ñi nga xam ne ñoo ko féete woon ginnaaw nga xam ne mooy abul anbiya tabarakallahu bàyyi nañ ci moom tagg woo rafet woo xam ne ba ila yawmil qiyamati sunna sooso ñëpp ñu ngi koy doxal yàlla ne salaamun ala Ibrahim jàmm daal yàlla nekk ci yontu yàlla Ibrahim ak ñi ay ñoñam kazalika nii najzi la ñuy fay al muhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal daal nii la leen yàlla di fay
te mooy la leen yàlla di sant tànk ñi ngi koy def tabarakallahu la ci tege mooy résultat waaye la ci tege mooy tagg wu rafet wu muy bàyyi ginnaaw woo xam ne ba ilaa yawmi diini du fay mbokk yi def loo rafet moom solo yàlla ne innahu nak moom ibrahim min ibadina almuminin bokk nañ ci suñu jaam yi nga xam ne yu gëm yàlla lañ tabarakallahu waaye moo tax nag wa basharna bi ishaqa nabiyan min alsalihin wa barakna alayhi wa ala ishaqa wa min dhurriyatima muhsinun wa zalimun li nafsihi almubin allahu akbar mbokk yi yonent yàlla ibrahim mi ngi noonu moo tax yàlla fayee ko lim wax wa tarakna alayhi fil axirin mu nekk sunna boo xam ne tabarakallahu ila yawmina hadha wala ila yawm alqiyamati képp koy julli rek sunna la boo xam ne bu war la mbokk yi loolu mooy li nga xam ne mooy histoire wala cosaanu li nga xam ne mooy tabaski foofu la jógee waaye mbokk yi tabarakallahu suñu borom subhanahu wa taala dëggalaat ko ci beneen aaya ne ina a'taynaka al kawsar jox nañ la yow Muhammad dex ca kawsara ak dex gu tudd kawsara ca aljanna fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa borom waaye boo pare wan xar na nga rendi nag sa tabaski nag kon gis nga loolu yadullu ala sunnani ala wujubi al udhiya ala kulli muslimin waaw fa salli li rabbika wan xar nga rendi sa tabaski inna sha'naka naka kola bañ yow Muhammad huwa la butar mu ngi waxaat ci beneen aaya naan wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayr kon daal tabarakallahu yonent bi alayhi salatu wasalaam waxaat ci xadis ne man ma amila adamiyun min amalin yawma nahra ahabu ila allahi min ihraqi dam innaha la ta'ti yawma alqiyama biquruniha wa sha'riha wa azlafiha wa inna damma la yaqa'u min allahi bimakan qabla an yaqa'a ala al-ardi fatayyibu biha nafsan sadaqa rasulul karim moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na bésu tabaski daal amut lu ci gënal yàlla amul lu doom aadama bi def bésu tabaski lu ko gënal nee na tuur deret waaw lu ko gënal daal tuur deret rendi tabaski mu ne tabaski yooyu ngeen di rey tabarakallahu dana ñëw ëllëg yawmal qiyaam ca seeni li nga xam ne mooy seeni béjjën waaye seeni karaw seeni wey yooyu yëpp yàlla di ko teg ci seeni balance jëf waaye nee na itam deret jooju nga xam ne mooy tuuru mooy njëkk a génn cay yàlla ma nga xam fu mu ko denc tabarakallahu ànd ak jéggal kooku nga xam ne moo tuur deret jooju avant muy tuuru ci suuf tabarakallahu yàlla kaste na ko fam na ko bu yàgg kon nag nee na tey leen ci li nga xam ne mooy bakkan kon mbokk yi tabaski mi ngi noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni lekk leen ci saraxe leen ci denc leen ci tabarakallahu yaatal leen ci njaboot gi waaye mbokk yi ñu xool tabaski sunu jamono ji ñu toll nañ ko sunnaal la woon ak léegi waaye ñu fexe rek def ko jaamu yàlla boo xam ne képp ku ko man daal xamal ne war na la ci xar wala béy wala lu ca wala nag wala gileem noonu la toftaloo xar nag moo gën boo ko mënee ba ci gën a néew mooy xar moo xam ne am na juróom benn weer nga xam ne tabaarakallah amul benn ayib nag amul benn sikk tabaarakallah néewul di soox raggul ba ëpp bàjji béjjën ba dammut di nàcc bu wéree baax na waaye buy nàcc nag mbokk yi baaxut lenn ci cëree daggut ba am benn wàññeent bu mu def ci moom waaye it mbokk yi ñu bàyyi ci xel ci ñi nga xam ne mooy njaboot yi xam ne tabaski daal nekkul nag loo xam ne nit ki da ciy tegewoo lu mënul ba tabaarakallahu muy yegg foo xam ne danga ciy tegewoo ay coono wala nga ciy def lépp ay bor wala nga ci def lépp loo xam ne du sunna nee na déedéet ndax yow bu fekkente ne amoo ko tabarakallah borom kër gi bu tabaski nee na yóbbaale na leen yéen ñëpp ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat ren ni woon na tabaskiyam mu ne bii tabarakallahu man la daxa bi kabshayni am la xayna qaranayni sabawma bi yadihi
wa samma wa kabbar mu ne bii kan man la bii nag allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati tabarakallahu rendil naa ko sama bopp benn mu ne ak képp koo xam ne tabaski woo ci sama xeet sama tabaski boobu yóbbaale na la kon nag mbokk yi muy jaamu yàlla goo xam ne dimbalante le yow mi nga xam ne yàlla man loo na la ko rawatina fi jamono toll tey tabarakallahu nga dimbale ñi nga xam ne tane nañ yow mi jënd xar moo xam ne mën na jël 1 million baax na de nga jëndoon xar au moins sax boo xam ne 250,000 yeneen yi ci des yëpp nga def ko ay tabaski jox ko ñi nga xam ne ñoo néew doole loolo de mbokk yi moo gën a doon su waaye tam ñoo xam ne daal képp ku ko man moo xam jigéen nga moo xam góor nga moo xam xale nga moo xam mag nga xamal ne tabaski war na la ñu nag si Sénégal aada dafa dem ba tabaarakallaahu léeg-léeg nga gis kuy liggéey sa waaye tànk amul jabar danaan man daal tabaski waruma kon dafa mel ni moom ndeysaan soxna sa moo tax muy tabaski mbokk yi nag loolu du sunna léeg-léeg nga dégg sax ko am na bu jënd naan yii mi ko ñeme bu ma ko yóbbul madam mi ko bu ma ko yóbbulee madam du ma reer kon yow dafa mel ni tabaskiyetoo ngir yàlla waaye tabarakallahu madam ngay tabaskil mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel jaamu yàlla daal wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din jaamu yàlla daal boo koy def sellal ko ngir yàlla def ko ngir yàlla waaye bu ko def mukk nag ngir puukare bu ko def ngir kenn léeg-léeg nga gis ko xam ne dafay indi tabarakallahu xaram moo xam ne mu duuf la mu mag la yow ci buntu kër gi sang fuddan pour rek ñu ne diw tabaski moom nam toll mbokk yi loolu itam bokkul ci sunna ndax dafay mel ni yow li ngay def yàlla taxul te daal wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din kon daal ñu sellal ko def ko ngir yàlla waaye ñu def ci tabarakallahu lu ñu mën moo tax soxna yi ak ñu mel ni ki ñoom nañu comprendre nag rawatinaatum ren mi ñu teg borom kër yi lu ñu mën ndax boo bëggee jëndoom xar tabarakallahu ak la ca aju yëfe ngayeen yooyu macha allah nga xam ne ñoom feet gi moom sawar nañ ci lool tabarakallahu hajra waxaan ak mbokkam yi sawar feet googu moom xam naa sunna yëpp bii lañ ci gën a kontaan moom xam naa sunna yëpp moom bii nañ ko ci dundale moom duñ ko ci dundale ci benn tabarakallahu ndax neex dagan la nag am ci sa yàlla am ci sa biir macha allah waaye daal ñu bàyyi xel ci def ci luñ mën tabarakallahu waaye ñu bàyyi xel te def ko ngir yàlla buñ ko defee rek lépp luñ ci def jaamu yàlla lay doon waaye buñ ko defee lépp luñ ci def buñ ko defee ngir yàlla tuyaaba lay doon ñeel ñu ñun ci leen kon mbokk yi mi ngi noonu tabarakallahu tabaski mi ngi noonu lii moo tax ñu sunnaal ko moo tax borom xam-xam yi ne bu duggutoon ak jot googu yàlla jot yontu yàlla Ismaïl kon de ko amati njaboot danga ko tabaski kon yaakaar naa bu tabaski jotee ndaw daw kon xam naa rawatina doomi góor yëpp moom danañ wut fan làqatu ji tabarakallahu ba tabaski gi romb waaye ndeysaan dégg ndigal moo ñu sauvé kon yal na yàlla defal ñu dégg ndigal waaye yàlla defal ñu tawfiix dëppale ñu ak suñuy wayjur tabarakallahu yal na wayjur yi comprendre nañu ba may tabarakallahu njaboot yi opportunité boo xam ne danañ leen ca mën a toppee nag waaye njaboot yi yal na yàlla may leen dégg bañ mën a juboo ak seeni wayjur kon tabarakallahu mi ngi noonu lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko tabarakallahu juba rek lañ ci bëggoon di ñaanal RTV Dakar yal na yàlla defal ko ca kaw ca kanam yokkute zahiran wa batinan. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.